su ko defee incha allah rabbi tey heure bi ñu fas yéene jàng mooy Serigne Moustapha Sy ci xasida gii di yaa xayra dayfin incha allah rabbi ci xasida googu la ñu fas yéene tàmbalee jongante bi kon bu ko defee groupe bi dañ ko leerle woon daara Miftaahu Muna la seen candidat di Baye Ibrahima Thiam daara Nour Daarayni seen candidat Baye Salihu Guèye ak daara Almuna wa Saada seen candidat di Alxaaji Lo ak daara Miftaahu Saada candidat bi Baye Mbacke Fall kon nii ma liiree tur yi noonu ngeen ko fas yéene toppalante kon Baye Ibrahima Thiam man kaa waajal su noppee Baye Salihu Guèye yaa ci topp Baye Alxaaji Lo su noppee ñu mujjee ci Baye Mbacke Fall incha allah rek kon mën ngeen a waajal jëwriñ yi bu ko defee yéen mën ngeen a yegg si ñu mën a tàmbali liggéey yi bu ko defee ñu commencé teewlu bi ñëpp rek bismillah. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بغير التاج والسدد معزما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد وزائدا كنا مما نفوز به من جود مون كريم نبي سيدي خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترهيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بخير التهاد والسدد معزما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والحلم والرشد لا زلت معي أوسار وخاديا دار ودار ديار من الخلد وساكتا كل سيدان بما مهه ومدبا لسوي الإحسان بالسفد ومسبا كل حسان نديف بها في دهر أفئدة يا مسب النكد وسائدا كل هام ما نفوس به من جود مهن كريم نافي سيدي والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا
زودي وزائرا كل مما نفوز به من جود مغن كريم نافع زودي Mor rek ci Mor Gueye mu def ci commentaire bu gàtt rek ci ñeenti candidat yëpp ngir xataay waxtu wi incha allahu rabbi kon bu ko defee kuréel Nourou Darayni dafa ngeen installé wu bu ko defee ñu mën a njëkkante ak waxtu wi kon sëñ Mor bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. di siyaare borom teew yëpp di nuyu kenn ku ci turam sa bopp di leen baal àq bu baax jégalu ci toogee kaw bi ngeen di rafetlu liggéey bi comme ni nga si dama waxee rek tàmbalement wax dana ne liggéey bi am na solo lool parce que li tout temps que moom dafa am solo lool ñu joxante ci eeru sëñ Moussa Sy li yaa xayram ay ataan mu mel ne diggante bu ñu la ko joxee léegi sax mën nañ ne dana tamit dëgg-dëgg xëy na ak dimbalu yàlla ci am waaye wóor fee xaj ndaxte booy jublu njàng sëñ Moussa Sy moom dafa ne xaraf du ko bàyyi si njàng lépp loo xam ne nii ci xas dëgg la bokk rek moom lay jiital pare doo wax indi neexaayu baatam man daa naqaree roy lépp daa naqaree roy ci bépp côté man de jànkat yi mag yi sax ñu ngi ñu koy roy ñi ci dàq jàng xaraf ñoo koy roy ñu mën dañu booleeg ak suñu bëggee seen kon ñoom ñoo dàq jàng xaraf ñoom ñoo koy faral di roy lu bari xam ne ak njàngam moo naqaree noonu moo jafee noonu di rafetlu comme nii leen yor rek ñu gën cee góorgóorlu baax xam ne comme nii ren nii ci yoon bi lépp loo xam ne nii jàng mi laaj ko rek nañ ci def gën a góorgóorlu ci rafet yu baax a baax bii di ñëw ñu gën a góorgóorlu ci li ñu war a jëlaat mooy juróom-ñaari bay di ci des ñu jël ko yaakaar naa xasi gépp 14 bay la yaa xayra te du nga xaajee benn bu ne 7 bay lay doon jël ngeen 7 yi ñu njëkk yi fii ñëw ñu jël ñu mujj yi mu ne Baye Ibrahima kii sëñ Ibrahima Thiam ñu moytu comme sa baat bu ko topp ci njàng te ma ne fu war a xëcc way façon way bu sëñ façon way bu ñu def rek dafa am limite ñu ko la dangay way rek kon boo wayee dafa am limite dangay natt ñu natt son bi ñaata way la way dagg nga way ñaata way yooyu dagg waaye bu way ba sa baat jeex rek nga dagg boo waa day yàq yar da ngay xool li nga xam ne moom lay yéeyee arab rek ñu yéeyee noonu arab rek yam ca bu ñu yokk mu ci wàññi ñu si déjà tamit kenn ku ne li ñu lay war a jox ci commentaire dinañ ko denc bii di ñëw ngir temps bi kon jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Mor ci commentaire bu gàtt bu am solo boobu nga def kon Baye Ibrahima nga bàyyi ko xel bu baax a baax xam naa dañuy jox sëñ Xaadim Njaay mu jëwriñ bi ñu saxal pulaar bi mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi bu ko defee moom it mu def ci commentaire rek ci ñeenti candidat yi nit gisee njàng bi yooyu bu ko defee kuréel gi mën nañoo installé rek bu ñu noppee rek ñu mën a ànd ak ñoom bisimilah ñu Xaadim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ci yàlla mbokk yëpp te di sant yàlla bu baax ci teew bi ñu teew ci jotaay te di rafetlu liggéey bu baax ni muy doxee xam naa ko waxtu wi moom xam na ba noppi dañuy def élection yi seetlu ci ñàng mi tàngiral léegi wax dëgg mu doon ñàng lu am solo lool waaye li ci doon seetlu daal mooy xaraf yi mat naa gën a baaxee ñi nga xam ne ñoom ñoo di sax ndax am na ci ñoo xamante ni daanaka ñu ci ëpp sax diggante ne ahlan boobu ñoom ahlan la ñuy wax te loolu day feeñ ci maanaam ak bil bishri si tool ñoom bil bishri la ñuy wax ak waza ñu ne wasa yooyu yëpp lu mat a baaxee la ndax maanaam numéro dafa doon lu am solo ci jàngkatu kuréel. bokk na ci liy dooleel sa baat bokk na ci liy
génne maanaam junj li tax sëñ bi doon bind xasida yi yaa tax ci déglu man koo xam loolu gis nañ ne mat na seetante bu baax a baax ci fànn boobu am na ci ñoo xam ne daanaka loolu lépp rek duñ koy maasale rek dañuy maasale rek te dafa am xaraf de kuntaan bi ci des mooy ri day wax rek ri bis ri boo ne yaa xayra bay def yaa xayra wala yaa xayra xaala mu doon xaaral la boo ne yaa xayra rek maanaam jënd gën a am solo la maanaam jënd gën a doon xaraf wala xa ak boo ne bil bishri bay def bil bishri wala bil bishri rek yooyu mënta baaxee la balaa ko daa doon seetlu xam naa di ko soññi suñu bopp te di ko soññi liggéey bu baax ñu ngi gën a baaxee sa gi ñuy saxtu tànk ci wet googu ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahi rahmaani rahiim xam naa yow day mel ni xam naa dina xare noté sax lu day si wàllu baat bi mel na ni ñoom ñëpp jàpp nañ ko ci seen baat solo wala mu mel ne luy soppiku ci diggante bi wala ci biir njàng bi waaye li ma leen di doon la mooy comme bu demee ci rawatina ñu ko suñu xaalis wax ñu leen di sax ñu xool man nga xam moom njàng bi fu muy génnee njàng bi fan la koy génne xam daa doon loo xam ne ni lépp da koo génne fenn wala yii da koy génne ci dënn bi wala mu doon loo xam ne ni da koy nosal wala yu mel noonu ndax boo dégloo air bi dina gis ne ñi ngi jàng suñu espace yi waaye bu fekkee nag ñu dañu roy mag mi ñu gis ne ci ni mu ko jàngee wala nga dégg rek daal ni ci dégg nag mag mi nga xool loolu daal laa gis ne moom moo ñëwul daal ci ñeenti candidat yëpp waaw loolu daal laa ci yëgul daal xam ne tey jii ñoom kenn ci ñoom baatam doon na mën a woote baatu suñu espace yi xam boo déggee rek da nga xam ne kii loolu nag ci ñeenti leen nag teel la faaw ñu jéem a gëstu loolu xool ba xam ndax ku nekk rek am na nu sa baat di mel waaye ka ngay roy da ngay xool fa mu dugal baatam nag ñu faa dugal sa baat loolu daal lañuy gën a ñaax xam na ci ñoom boo déggee ni jàng day mel li ñuy wax dañ koy génne si bakkan te dem boo xoolee njàng day mel lu soppeeku sax tool bi ngay gis ne day mel lu soppeeku loolu daal laa ci jàngat bi am na solo lool sëñ Fallou sëñ Mor sëñ Xaadim yéen ñu leen di sant bu baax ci taxawaay bi di ñaan suñu borom mu fay leen aw yiw jéego yi ngeen jéego dikk ak yi ngeen fas yéene jéego leen yëpp mu defal leen ko yëkkati ko tuyaaba defal leen ko si bu bàkkaar parce que loolu daal ñu leen koy ñaan bu baax a baax bu ko defee kon point yi ci première vendredi bi nii la tëddee mooy groupe bu Miftahul Mana seen candidat di Baye Ibrahima Thiam mi ngi am 19 points groupe bu Nooru Daarayni Nooru Daarayni seen candidat Baye Saliou Gueye mi ngi am 25 points Almuna wa Saada seen candidat di Alhaji Lo mi ngi am 25,5 points Daara Miftahul Saada seen candidat di Baye Mbacke Fall mi ngi am 25,25 kon candidat Almuna wa Saada ak Miftahul Saada dafa mel ni ñoom ñaar bu ñoo tolloogul ay points kon bu ko defee rek points yi noonu la tëddee ñu bàyyi ci xel baax a baax gën a góorgóorlu bii di ñëw ñu fexee gën a yëkkatiwaat niveau bi dafa am nañ solo yéen ñi nga xam ne yéen a leen di encadré ngeen bàyyi xel commentaire yi nga xam ne membre du jury def na ko ngeen tenir ko en compte bu ngi yeggee mën cee gën a veillé bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm kon bu ko defee ñu jox kuréel Nooru Daarayni ñu daal di doxal ba ci kanam incha allah rek ñu fas yéene daal di waajal ndogu kon